nga ne bokki jullit ñi naa leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ñuy bokk yëpp. omo salmina dendagal julɓe. alhamdulillahi rabbil alamina. jettoɓe woɗanirama. ñun ñëpp nañ bokk santandoo yàlla. enen toon wendude wiide alhamdulillahi rabbil alamina. ndax xéewal ak yàlla gu rëy gi. sabu ndema allah moƴƴo o. ñu ko mën a tënk rek. ko wawi ɗum tongude. bañ jëriñoo ko. ha mbawen naftorade ɗum. mooy sant yàlla. woni yettu yàlla ci toogaay bii. ɗum noon enen fof eɗen jetta allah e ndeɗo jonde. toogaay bii nu ñëw tey. ndeɗo jonde nde garɗen hannde. toogaay la boo xam ne. ko jonde nde ganduɗa. bu ñu xamoon lim hëmb. sinno anndanoma ko woni hen ko. ñun ñëpp danañ bokk sant yàlla bu baax a baax. nden enen ko ma e nden yettude allah moƴƴo moƴƴi. yoon wii. mana laawol ngol ɗo. dima ko dala dox. ko fuɗɗi arde ɗum ko. juróom benn fukki at ak ñett. woni duuɓi capanɗe jeegom e duuɓi tati. walla ak ñeent. walla ni duuɓi capanɗe jeegom e duuɓi nayi. loolal sama bay mooy kii ma xàllaloon yoon woowu. ɗum ɗon noon ko bammakko tafsiru balla tigi lewanomo ngol ɗon laawol. boole maag suma mag ñu tedd. waddimo e kadi mawɗiraɓe makko tedduɗo. mag ñooña nag. ɓen mawɓe noon. ku mu hoohoon wax ko ko. holno nudduno o habri ɗum. tafsir Moustapha la hoo. tafsir Moustapha Thiam to Taïba ngeyen ko hen jeeya. ak Sayxu Umar Seck suma mag. Sayxu Umar Seck on ko mawɗimo kanko ceerno Hamad Seck. mu ne tafsir Moustapha. o wi tafsir Moustapha. damaa bëgg nga àndal maag Sayxu Umar. min de woni yiɗi jaadana tan Sayxu Umar Seck. e Hamad Seck. Hamad Seck. ɓe njaaday ma. on saaha ɓe njaaday ma. bu ñu àndee yow. so tawi noon ɓe jaadi ɓe ngari. ñu feddaloon ma sama tànki kóllëre ya ci Seydi El Hadji Abdoulaye Niass. ak buum ak tofeel ga nekkoon suma digganteeg Alhaji Abdoulaye Niass. nga banal ma leen xalifa Alhaji Mouhamad Niass. ak njaboot ak Alhaji Abdoulaye ga. nga man leen fa ma daan jaar. ak fa ma daan ji jékki. ñu jékkil ma foofa de. tafsir Moustapha jóg topp ndigal loola. tafsir Moustapha jaɓi yeɓe looɗe jógee Taïba. o immi Taïba. nu jógee Mogo. kanko wondiɓe makko ɓe gimmimo tafsir Balla. nu dajeeji Matam. on saaha ɓe kawroya Matam. nun noo nga wàcc ci kër Absatou Mayram. on saaha on jipporde maɓɓe jaatigi maɓɓe ko Absatou Mayram. tafsir Moustapha ma nga wàcc ci taalibe bi ñuy wax Hamidou Rakki. ma tafsir Moustapha noon jaatigi makko ko biyeteɗo Hamidou Rakki. ndu hendu Matam ba ngoon. on saaha manam Matam naaɓe. nu hendu Matam. ɓe ñalli Matam. ba ngoon. haa hiiri. nu gont. ɓe kirni. dugg ci oto yi. ɓe mboɗe otoji he. fanaan halla. ɓe mbaali ladde. booba yoon yi baaxuñu. on saaha laabi moƴƴani. oto yi xamut. on saaha otoji ngala. ci benn transit bu màggat luñ ñëw. on saaha ko transit kiiɗɗo ko hen ɓe ngari. noo nga fanaan diggante Linguère ak Barkewi. ɓe mbaali ko hakkunde Linguére e Bakel ɗo ɗon ɓe mbaali. te bëccëg. ayi ha ñalawma. dañu ak ci Daara Jolof. ko nden ɓe jetti Daara Jolof. ñu jógee Daara. ɓe gimmi Daara. hendu Mbàkke. ɓe ñalli Mbakke. ba ngoon jot. ha hiiri. nu gont. ɓe kirni. noo nga fanaan Gosaas. on saaha ɓe mbawni nokku wiye Gossas. ba ceet di altine. nde weeti woni altini. di ñeenti fan. woni nayi e lewru. ci rakki gàmmu. min manam mawludu. lan ak ci Kawlax. ko hen ɓe jetti Kawlax. maa ngi heno walisu tafsir Moustapha. on saaha on woni walis tafsir Moustapha. Sayxu Umar a ngi topp ci tafsir Moustapha. ene rewi tafsir Moustapha. maa ngi topp ci Cheikh Umar. kanko ne rewi Cheikh Oumar. kii nu njëkk a dajeeg ci buntu kër gi. ar wonde mo waadi no wuurde e damala he. mooy suñu yaay di maam Aminata Safi. woni mabɓe hono mabɓe o yaay Aminata Safi. muy waay tafsir Moustapha Ngow. o wi ko tafsir Moustapha nani. ñu nuyoo. ɓe calmindiri. tafsir Moustapha ni ko Caam. on saaha tafsir Moustapha wimo Caam. mooñu ma ne ko Caam. kanko ne o yettimo o wi Caam. ñu nuyoo ba yeggal. ɓe calmodiri ha joofi. ñu dem ci Bay Khalifa. on saaha ɓe ñetti e jinnaɗo men Khalifa Niass. mais tafsir Moustapha ñëwoon na mi ngi ànd ak fu nit. o wi tafsir Moustapha noon ari ene wonde yimɓe. mu ne nañ leen yóbbu kër Alhaji Abdoulaye. o wi ɗum noon ma wiɓe gale Alhaji Abdoulaye. mooy Alhaji mu ndaw. ɗum woni gale Alhaji mu ndaw. falan hendu. ɗum noon ko ɗon ɓe ñalli. ba ngoon. ha hiiri. biñ jullee takkusaan. nde ɓe juuli takkusan. Bay Khalifa ne. Bay Khalifa wi. wax leen tafsir Moustapha na ñëw. ndiye tafsir Moustapha bisimilla makko. moom ñi mu ànd ak. kanko e addiɓe makko. ñu ñëw seeg Bay Khalifa. on saaha ɓe ngari ɓe jiidire Khalifatul Haaji. booba suma bay ngi dund. on saaha tafsir Balla ene wuuri. suma bay lim génn àddina. bam makko ko yalti aduna koye jooni. ren la ci juróom benn fukki at ak benn. ɗum woni duuɓi capanɗe jeegom e goo ko yalti aduna ko. laa
nag moo nu ko defaloon sabu ɗum ɗon on ko waɗannoɓe ɗum bañ ñoo bay xalifa nde ɓe calmodire bay Khalifa mu ne ko naka Serigne Balla Fouta o wi mbeɗa no Serigne Balla Fouta waɗi mu ne ma ngi lay nuyu o wi Serigne Balla Fouta no salminma mu ngi lay nuyu omo salminma ma ngi lay siyaara omo juuroma moo ma boolee ñii ko kanko de woni badduɗo e ɓeeɗo ak ay doomam lañ ne ko ɓiɓɓe makko ngoni ɗo mu ne ko waaw o wimo ko ɓiɓɓe makko moom bay xalifa mu nuyu haannu kanko bay Khalifa noon o salmini ɓe kadi mu ne naka seen bay o wi no bamon waɗi mbaa deful dara beele ala ko waɗi alhamdulilah ñu nuyoog moom on saaha noon ɓe jetti Allah ɓe jalmodire makko Cheikh Oumar ngi toog Cheikh Oumar ene jooɗi jàkkaarloo ak moom ene huccodire makko maa ngi toog on saaha kanko nomo jooɗi jublu bañ gànnaar omo huccitede Mauritanie ɗo Tafsir Moustapha ngi toog Tafsir Moustapha ene jooɗi jublu bañ Saalum on saaha koyde Saloum o hucciti bay xalifa ngi toog jàkkaarloo mun ci penku ene jooɗini huccodire e maɓɓe ñu jublu penku on saaha o hucciti funnaange mu nuyu haata ñun bu mu yàgg o salmodire maɓɓe noon haa ɓooyi mu ne ko xanaa kii mooy doom ji ñu wax Cheikh Oumar kanko Khalifa Niass o wi mbele oɗo woni mbi Tafsir Balla beeteɗo Cheikh Oumar wiyeteɗo Cheikh Oumar mu ne ko waaw o wi aha mu ne ko moom de aw turam jiitini fi juddoom de kanko Khalifa o wi ngam wide kanko inde makko kam ardima jibinande makko bay wax naa ak bayam ay mbiram de booba ñëwagul manam bam makko de hawrire Khalifa gueɗe makko taw o suwa jibini waaw ndax mu ne kii mooy doom ji Mouhamad o wi oɗo de woni mbi Mouhamad mu ne kii mooy Mamad o wi o woni Mouhamed moom bay xalifa mu wax noonu kanko bay Khalifa noon o haali ɗum ñu nuyoo ba yeggel ɓe calmodiri ha gasi mu dox ko leeteer ba o tottimo leetere o mu xool o daari mu ne Tafsir Moustapha o wi Tafsir Moustapha Tafsir Balla de dimbali na la Tafsir Balla de wallima nee na bul fi yàgga de o wi de wata ɓoyɗo ndax ay gone ci jigéen nga ko bay rek o ɗalduɗamo ko sukaɓe e rewɓe waaye duma la bay kono mi ɗaccatama ndare ba ànd naa yow fi ñuy wax tabax ca Tafsir Ceerno so wona ɗum yaade e ma nokku mi wiya sababtu Tafsir Ceerno ca gàmmu googa to en on mawludu noon mu xan mu ne ko baax na o wimo noon ɗum noon no moƴƴi mu ne ko o wimo ndax nuyu ji ngeen Seydi Ibrahima beele on calmini Seydi Ibrahima Niass Tafsir Moustapha ne ko sugunu Tafsir kenn Moustapha wi ala mo min di tawa mu ne bon nag dem leen nuyu ji ko ma nga xaye tey ci këram góogle o wi ɗum noon jeehe calmini yoma hannde noon o yonta koye galle makko kaari ci xarfu alaji xarfu kadi alaji mu ndaw ɗum googu noon ko hirnade galle alaji mo ndaw o waɗan ko fekk oɗon ɓe tawimo almami timbo mi ngi ñëw siyaare si ko almami timbo noon ene arno juurade mo ak naati dawaji e safalɓe dawali en ko mu ne may leen Tafsir Moustapha yoon mu ñëw o wi dokke Tafsir Moustapha lawol yetto maanaam mu ñu may ko yoon on saaha o yettimo nu ànd ak moom ɓe calmu ɓe jettodire makko ba hekki haa ɓe nu jetti nuyoog moom ɓe calmodire makko mu ne naka Serigne Balla o wi no Serigne Balla waɗi mu ne ni ngi lay nuyu o wi de mo salminma Serigne Balla nee na Serigne Balla wi fatteehu la de o yejjitanima fatteehu la o de yejjitanima na nga yëg ni ya andu sa bàyyi daana la boole ak moom bam makko de waddanoma e makko waaye nag kono noon fatteehu la o yejjitanima mu ne ko waaw o wi o yejjitanima mu ne Tafsir Balla nee na la o wi Tafsir Balla noon wima maanaam rëbb buy rëbb bañowo sena waña bari wuta fattee hakk gëm la ko woon ko fa ñay yejjidde jullade nde o muggino haw wawi fellude mu ne ko waaw o wi eyi kaddu googu nag moom a gën a neex de ci junne ngol konngol de ɓuri weldeme kam e tottede ujunere ñu nuyoo ba noppi e calmodiri noon ha gasi man ne ko ñii nag doomi Tafsir Balla lañ jeeya noon ko ɓiɓɓe Tafsiru Balla mu nuyunu o calmodiri ne mbaa yéen ngi jàng o wi beele oɗon jangga ɗum ko Ibrahima Niass Alhaji Ibrahima Niass wiyanno noon mu ne ko noo ngi jàng o wiya ha amin jangga mu ne yéen ngi jàng o wi oɗon jangga mu ne ko noo ngi jàng o wiya aha amin jangga mu ne jàngaleen o wi jangede jàng baax na jangge no moƴƴi lii kaddu yooyu mu wax na ko dégg ɗenon konnguli noon Cheikh Ibrahima léegi nag joni noon mbokk yi bandiraɓe ma dee nag man rek siyaare bii yàgg naa koo ñëw en tan ziyara oɗo ko ziyara ɓoyɗo booba moom dañu doon siyaare si rek on saaha ɓe garano tan eɓe juuro waaye booba daji bii fekkuñu ko fi woon yooyu jamono dental kam ɗum tawano ka ɗo daji bii nag ñu ko fi fekkal léegi ngal ɗo dental noon koɓe tawi ɗum ɗo koye joni tardi huma ko ala o meeɗa tardude ɗum naree ci yetti bés so wona e balɗe tati yetti bés yooyu nag ɗeɗon balɗe tati benn ba Alaaji Omar moo ne bu sirif di ñëw ci yéen bu leen ñëw foofuma leen ene hen ñalawma goto ko Alhaji Oumar Niass wi so tawi min noddi hawre e garagal goto e hohorde min jaatima muy Seydi Mouhamadou Habib muy keneen woni Seydi Mouhamadoul Habib woni goto foofuma leen kat mi noddani on ñaareel bi holko ɗimmiti ɗum damaa dem Congo ko janoɗo Congo matarde siyaara tardi kadi ziyara o ñetteel ba holko tabbiti ɗum toom ak bay kii hono mawni ko hono baba min mi ngi feebar omo rafa ma tarde on saaha nden hitande o arani lu dul loolu so wona ɗum daan ma may ñëw omo siyaara ara kala hitande léegi nag joni noon yéen bokki jullit ñi onon bandiraɓe julɓe waa Fuuta nooy nañ leen dendagal fuutankoɓe calmini on mboolem
mboolem waa Fuuta nga dendaangal Fuutankooɓe calmini on mu xaddama ña fa nekk dendaangal muqaddameɓe wonɓe nga xam ne dinañu war a nekk ñeent fukk ak juróom den ganda capanɗe nayo e jeegom muqaddam ene woni ɗo Fuuta ɗo ñëpp di ay kilifa kamɓe fof koɓe halifa génn nañu àddina kamɓe fof ɓe jalti aduna ñi tafsir Balla demee no tafsir Balla yaari ni tey la fa des hande holko heddiɗo mooy seen i njaboot rek ko ɓesiguji maɓɓe tan parce que bàyyee nag fiɓle noon jinnaɓe dañnoɓe yombut a xam ɗum de weeɓani dañde waaye nag ñu ngi leen di nuyu nag noon ɓe calmini on di leen ziara eɓe juuro on di leen sant eɓe jetta on di leen gërëm eɓe jarno on di leen ñaanal jàmm on di leen ñaanal hiw jàmm duwono on moƴƴere àddina ak àllaaxira aduna e lakara bay xalifa nag hono jinnaɓe men ay mbiram ci Fuuta geɗe makko e nder Fuuta rëy na lool ɗum ɗon ene mawni no feewi toog na ci Fuuta o jooɗima e nder ne Tafsir Moustapha e Tafsir Moustapha ñeel bokk ci Fuuta yi xanaa bëgguñu dara dendaangal julɓe Fuutankoɓe fof xanaa bëgguñu dara mate kamɓe ala koɓe jiiɗi mu ne aha kay bëgg nañ o yaa on koɓe jiiɗi kay mu ne nañ wax luñ bëgg khalifatul haaji Mouhammad wi kaale onon Fuutankoɓe holko woni yidde mon ne ne nun de luñ bëgg mooy ilam manam kamɓe Fuutankoɓe ɓe jartiɓe mbi minen nde woni yidde amen ko ilam bay xalifa ne ko bay khalifa wimo luy ilam holko woni kam ilam mu ne mooy mbënn o wimo ɗum ɗo mana wiyete ko ilam to banggue wolof ko mbonno wiyete mu ne mbënn o wi beele ko mbonno mu ne daana ñëw fiyam khalifatul haaji Mouhammad wi beele ilam ene aranno ha ɗo mais ne déedéet o wi ala aratan foofu ilam du fu ñëw o wi ɗo ilam arata mu ne nee leen o wi kanko khalifa o wi Tafsir Moustapha wi Fuutankoɓe insha allah so haaji Allah bi hawlillahi bi hawlillahi wa quwwatihi hatam ren nii hitande hikkande ɗo ndox dina ñëw fii ma ndiyam ara ha ɗo Tafsir Moustapha daal di Tafsir Moustapha noon ɗiɓi dennude e ngol xawa taxawaalu o ɗiɓi tan dennude o darni mu ne ko Tafsir Moustapha wi Tafsir Moustapha waxal li ma wax haan ko kalmi ko man mii wax réglu maa wax yow mi jotee o mi hulani haalde annene wata dennu e ko kalanmi ko kii insha allah so haaji Allah seen nawet ndungu maɓɓe dana baax ma moƴƴu loolu xam na ɗum ɗon kadi Allah wala waɗi bay xalifa defante na ko ñoom ɗum ɗon ko bay khalifa waddiɗum e Fuutankoɓe doon na Fuuta nooy nañ leen ɗum Fuutankoɓe calmini on bokki mogo mogo Tayba Ceedo Ceedo Fuuta yëpp Kontoor Siiri Woor Dancaaji Tincu Boynaaji Nabbaaji mogo tooroɓe mogo tooroɓe jëm Bahoro Fonde Lugge ak Luur Dancaaji Jagali Madina tooroɓe dëkk yi laa ci mën a wax rek lema tardel taaɓi waa Dancaaji nuyu nañ ñëpp bokki ci ñun ñëpp jëngaak njaalaal yëpp nañ ñu fii nun dun fi xajal dara ndax yaa xàggee li ñu xamoon tuuti waaye am baare ñu fekkunu fii déedéet déglu dégg ma jëfee ma jëriñu moom laa bëgg moom laa wut ci place bii bii nag nettali naa ko rek du xamal ñu xam nañ sëriñ yu mat ak wajjur yu mat loolu nag yal nañu yàlla may bëgg leen ak jaar ci seen yoon ya ñoom nag xam nañ ndam lii ñu bëggoon mooy bu ñu xalalee xam ne ci jaar li ñu xalaloon jaar nañ ci li ñu fi andee woon mooy ndax nu jëriñu tey fekk na fi mbooloo moo xam ne musa day nii wala bu ko ma see day man de li ma gis ren ëpp na yal na yàlla guddal fanu xalifa bi ak i rakkam ak i doomam yal na yàlla guddal seeni fan yokk maqaama bi ba nga xam ne xadara bi ku fi ñëw rek jëriñu képp ku fi ñëw nga jëriñu yal na ñu ko yàlla defal Seydi Ibrahima baal ñu xaq nag waaw ngeen jégal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala